bis bi nag dañ ko tuddee Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad moo tax ñu ci woo képp koo xam ne si nii njabootu Cheikh Abdou Lahad nga wala képp koo xam ne accès nga am nga accès ci Serigne Abdou Lahad ñi ngi lay woo ci bis bi. ñi ngi ci woo aussi ñëpp nga xam ne ñoom lañ bokkal fay Moussa ak Mamour te ne ci bitti ak ñi ne ci biir képp koo xam ne dara sa waajuru góor moo la ci boole ñi ngi lay soññi di la ci woo le 25 incha allah képp koo xam ne sa waajuru jigéen moo la ci boole ñi ngi lay woo ak nam gën a rafete di tàllal ñëpp loxo nag ndax dafa doon loo xam dañ ko bokk te mun ñu ko séddoo muy ak mbokk jox sunu nijaay Serigne Fallou Absa Diagne mu sam maam Aliou Gueye moom sëñ Kab Balla Yacine mu defal ñu soññee mooy dañ jox sunu nijaay Abdou Lahad Aïda en tant que trésorier général mu ñëw ak ay soññeem sunu nijaay Mori Gueye en tant que secrétaire général su paree dañu desuwaat ak kàddu gi jox ko Serigne Mamadou Gueye Daaru Marnaan en tant que président cellule bu Daaru Marnaan vice président bu Moussa ak Mamour su paree dana ñëw ak kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Mbaye bu Daaru Marnaan en tant que secrétaire général bu jeunesse Moussa ak Mamour génération numéro 2 su paree danañ ñëw ci sunu mbokk soxna yi jox sunu yaay soxna Faati Gay HLM mu nu yaay Abdou Fa Demba su paree danañ jox kàddu gi soxna Sooda Ndiaye Baye Fallou Cheikh Jili Abdou Khadr su paree danañ ñëw ak sunu yaay soxna Faati Gay mu sam maam tedd ak ay soññe yu am solo yaakaar naa orateur yooyu lañ tënkoon na ñoo fara jël kàddu kon ñu mas a déglu Serigne Fallou Gueye en tant que président. bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii dina am lu xel dem mooy ndaje ma mag moomu nga xam ni famille Moussa ak Mamour ñoo koy def ci sunu quartier bi ñuy wax Taysir ci wetu kër sëñ Basiru Xelkom mel ni édition daaw ba la ñuy dekkalaat mooy suñu ndaje mi tey mel ni kilifa yu bari teew na fi ñu bëgg a waxtaanee loolu xam naa nag kon dañuy soññi ñi nga xam ne bokk nañ ci Moussa ak Mamour ñëpp rek ci dëkki cosaan yi nga xam ni fu ñu mën a nekk mel ni tey soo nee ñi nekk kàbb gay caxaw taaleen njaakaan ba mbeteet ba ngàtt gay ba ñëw ba njaareem ba Dakar ba saam gay ba kaajar ba nayoobe gay ba jëmooyi gay ba daaru gay dëkki cosaan yooyu yëpp nga xam ne ñoo bokk menn maam tënku ci Moussa ak Mamour ndaje mu mag moomu ñu doon def ci kër gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke dañu ko joxoon ñu ngi woo ñi ñu bokkal ngay gépp nag ak fu gay mën a gaye ndax gay moom menn maam la rek ci réew mi ñoo xamul nag nu ñu mën a takki seen bopp ba xam nañu booloo waaye menn maam dong la ko dalee waalo ba dugg ci réew mi nu tase ci réew bi yëpp ñoom ñoo doon tas seen bopp noonu ngir jamonoy colonial bi ni nit ñi wëri nit ñi di leen néewal doole ñoom ñu tas seen bopp ci réew mi mooy dëkk yu bari yooyu ngay dégg waaye ñëpp boo leen toppee sonañ ci menn maam ci genn kilifa te lii ñuy def bokk na ci li koy dajale ndax bu ko ne waxee sa bopp fa nga bokk rek lépp daje te loolu lañ bëgg a def ndax daaw ban ko defee ban waxtaanee suñ digg ak jëmoo yi leer na suñ digg ak kaajar gay leer na suñ digg ak nayoobe leer na suñ digg ak saam gay leer na te loolu lépp ren dinañ leen ci invité ñu gën a ñëw ñu amit ànd ak seeni géwél ñu gën a leeral mbir mi ba mu gën a leer ndax lii daal mooy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu li ko fondé mooy carte membre ak jaayante cotisation ak jaayante carte membre bi wax nañ ko waxaat ko carte membre bu dee góor 1000 francs lay joxe bu dee jigéen téeméer lay joxe at mi yëpp bu dee góor 13000 la ci joxe bu dee jigéen mu ci joxe 6700 loolu ñu ngi ciy soññ suñu bokk yëpp koo xamante ni suñu borom dogal na nga def ko te nga mën koo defaat nga defaat ko ku mën a jaayanteet nga jaayante. bu baax ñoom ñu am taxawaay bi ma sëkk rawatina bis bii nga xam ne ci lañ jullu kenn ku ci nekk na nga soññ sa mbooloo ak la nga am nga andi ko te boo ñëwee nga andi ko ci secrétariat bi ñi nga xamante ni ñoo yor liggéey boobu ñu ngi soññ ñëpp nañ ko baaxam defee lañ koy defee secrétariat bi dañ taxaw ci bunt toog ci bunt bi ak seeni siège képp koo xam ne kii andi nga loo xamante ni lii da nga koo jëmale ci liggéey bi moo xam da nga ko da ngay jag carte membre moo xam da ngay jaayante loo fa andi bu soobee Sëriñ Tuubaa danañ ko def danañ ko boole te danañ ko leeral ba mu leer nañ ko daal ñun foofu la ñu soññee ñu gën a góorgóorluwaat bu baax ci liggéey bi te xam ni kenn ku ci nekk
yaa volontaire de jaayante ni damay liggéeyal sama askan nit nag lu mu xas jaayante moomatu ko kon daal ñu ngi soñ suñu bopp di soñ ñëpp ñu bàyyi xel liggéey bu baax a baax te xam ne li ñuy xaar bari na ndax noonu ko président waxee kër ga tàmbali nañ ko waaye la fa des bari na lool doonte nag dox nañu ay jéego waaye nag dañoo war a waxtu at mu jot mu ñu dajee ñu mën a teeral bokk ya fa daje. famille Ngaye Ngaye rawatina ñi satoo ci Moussa ak Mamour ñu ngi yëkkati fii kàddu di woote ci liggéey bu am solo bi nga xam ne baaxoo nañu ko amal at mu nekk ren ji nañu ko amale fii ci Touba ci kër gi nga xam ne moo nekk Touba Taychir jàkkaarloo ko sëñ Basiru Xelkom ñu fas ko yéene ànd ak mbokki julli ak mbokki taalibe yépp muy bis bu am solo boo xam ne nag danañ ci mboolem mbokki julli ak mbokki taalibe ya rawat na ci mbokki aqrab yi muy bis boo xam ne nag bis bu ñu yitteel la ndax ñun ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad ñun mooy suñ buntu Serigne Touba bis boobu waa askanu Ngaye Ngaye fonk sëñ Abdou Lahad ba tax ñu fob bis bi tuddee ko kon war naa tax bépp taalibe sëñ Abdou Lahad fu mën a nekk wala soppe sëñ Abdou Lahad wuy si ci bis boobu kon loolu ñun rek loolu sóob nanu ngir nu war a taxaw ci bés bii nu dolliwaat ci nu bokk ci askanu Ngaye Ngaye tey jii nag ñu ñëw fii di woo mboolem góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi waaye rawat nañ ñi nga xam ne bureau bi nga xam ne moo composé famille Ngaye Ngaye Sati Moussa ak Mamour ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñu nekk ci biir dëkk bi ak waa bitim réew waa diaspora bi waa diaspora bi bu ñu ko waxee Serigne Sidi Bara Gaye Njenne Serigne Mori Gaye ak Serigne Ganja ak ñoom ñi nga xam ne ci diaspora bi ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey boobu la nga xam ni dañ fee nekkal leen fi nekkal fi suñu bopp ak Serigne Mbacke Gaye bu taaleen bu ko defee comme ñooñu xam ñoo féete ci diaspora bi ñu ngi leen di soññi ci lool ginnaaw melaa la nekk bisimilah bu ko yàlla dogalee mbokk yi ñu xamal leen ni liggéey bi liggéey bu am solo la ndax li ko tax am solo mooy fas nañ yéene xëy jàng alxuraan ba jamonoy midi programme bi leen bëgg a jox ndax commission culturelle bi dañu leen fee nekkal fi trésorier général bi waaye plus doon commissaire au compte bi kon am na ci wet yoo xam ne danañ ci mën a wax muy li nga xam ne mooy commission culturelle liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañu ci amal li ci jiitu rek mooy alxuraanul karim bi nga xam ni lépp lu baax ci alxuraan la baaxee dañuy xëy jàng ko ba midi ndax fan yi yëpp daara yi ñu ngi jàng alxuraan bu midi jotee rek danañ tàmbali li nga xam ni mooy waxtaan wi di ko amal sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan war cee tàmbali li nga xam ni mooy waxtaan wi leen li jëm ci Cheikh Abdou Lahad leen li jëm ci bokk gi leen li jëm ci li nga xam ni mooy diina ji kon ak sëñ Mouhamadan Ndiaye ñoom ñooy séq waxtaan woowu waaye ñu jiite ko ki ko jiite mooy sëñ Ousmane Nene moom rek la sa warugar nga def ko commission organisation ñi leen soññ bu baax a baax am nañ ci taxawaay bu am solo kat ndax ndaje mi naka jekk daanañu ko def waaye ndaje mi dafa am wute ak ndaje yu baree bari li leen wutale maanaam mooy ren dañ ko tuddee sëñ Abdou Lahad loolu rek doyen na ñu ni wute na waaye dafa bari ñoo xam ne nii dañ leen a éviter ci bés bi ñuy éviter d'honneur yoo xam ne nii xam nañ ni sëñ Abdou Lahad yittale leen bokk yittale leen te danañu wusi kon am na wuute ak loolu kon comité organisation ñu ngi leen di soññi ñu góorgóorlu bu baax a baax rawat na ci commission bi nga xam ne ñu wax la yo akay ndax nit na ku ko jox leetar woo ko ci bis war nga saa bu ñëw nga gàttandu ko dalal ko taxaw ko ba kero muy delluwaat kon commission accueil bi tam ñu ngi leen soññi ci loolu bu baax a baax a baax suñu mbokki jigéen nag ñu ngi leen soññi bu baax a baax ndax lépp lu ñu fi def te mu baax mu jag fokk jigéen ñu am ca part bu am solo boo xam ne moom lañu ci war a doxal ngir loolu mën a am def naa ni ci présidente bi soxna Aïda Gaye ak ñi mu àndal ñi nga xam ne ñoo organisation bi soxna Soda Ndiaye ñoom ak soxna Njóoba Gaye ñoom ñu war cee taxaw ak soxna Fati Gaye ñoom it yaakaar nañ ni danañ ci taxawaay boo xam ne nii seen wet dara du ci dina mucc ayib daal bu ko defee kon mbokk yi kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati muy kàddu yu soññee waaye di kàddu yu cant nag cant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci ñi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Abdou Lahad ndax kenn ku ci ne bi ñu la yëgalee bis bii da nga ci am mbégte lool am ci xol bu sedd lool waaye am ci engagement bu rëy rëy ñu tàmbalee ko ci xalifa bi nga xam ne mooy Serigne Sidi Mbacke keroog ba ñu ko waxee bis bu ko yitteel la waaye képp kuñ ko wax itam muy sëñ Modou Habib muy sëñ Amsatou Mbacke muy sëñ Abdou Khoudoss muy sëñ Abdou Akaram muy sëñ Bamba mboolem njabootu Serigne Touba gi képp kuñ ko yëgal rek ba ci Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdou Lahad mbégte lañ ci boole ba ci Serigne Djili Mbacke ak soññee kon nag bokki taalibe yi soññ boobu nga xam moom la kilifa yi tedd yooyu soññi rek jar na kenn ku ne def ci sa yitte kon nag ñu ngi soññi bokk yi ñu ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew kenn ku ne def sa yitte ba bis bii mu mel nu mu dawul mel ndax kër ga kat kër gu am solo la goo xam ne ñëpp war nañ ko fonk kër goo xam ne dañ ko bëgg a def daara di fa jàng alquran di fa jàng xam-xam
waaye di fa daje di fa waxtaane bokk di fa waxtaane mbirum wàllu diine kuñ ca woon ni la kaay def ca wala kaay fekke si ko war ngaa xam ni bisu barkeelu la kon nag ñu ngi soññ ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndax taxawaayu ren bii moo ëpp doole taxawaay bu mu mës a doon kon ñu ñëpp bàyyi ci xel ñu ngi ciy woo tamit koo nga xamante ni si da ngaa bokkul ci gay waaye nga am ci xaritu bu sant gay wala nga am ci soxna ñu ngi la ciy woo ñëpp lañ ciy woo ñu ngi ciy woo tamit mboolem ñi nga xamante ne si dañoo nekk ci dëkk yu fasantikoo yi fu mel ni arrondissement Médina Dakhar ñu ngi fay woo Serigne Mor Ndiir ma ngi fa ak mboolem ñi nga xamante ne si ñoom la fa nekkal bu demee tamit Ndaween ñu ngi fay woo Baye Modou Gaye moom Serigne Ablaye Coro ñu ngi koy woo di ko soññiloo mboolem ñi nga xamante ne si ñu ngi nekk foofa di soññi tamit mboolem ñi nga xamante ne si dañoo nekk ci yeneen section yi fasantikoo yi fu mel ni section Daaru Xuddoos section Madiana section Daaru Manaan ñu ngi ci woo ñëpp di ci bàyyiloo xel ñëpp mu mel ni tamit barab bële nga xamante ne si mooy kër ga li mu laaj bari na lool mu mel ni bu doon lu ñuy xayma dañ naan dañuy doog a tàmbali rek ndax fa nga xamante ne si fa lañ jëm wax dëgg yàlla am koom dëgg-dëgg moo koy def kon ñu ngi ci soññi ñëpp ku mën ci jaayante de ñu ngi ko ci soññi bu baax a baax a baax a baax a baax ko nga xamante ni si yàlla man loo na ko ñu ngi ko ci woo lu ci waay mën ci jaayante dinañ ko soxla lool ñu ngi ci soññi ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. lañuy joyal suñu kàddu jëmee ko fi dañ koy jëmale ci mbokku génération jeunesse bi nga xamante si ni ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi te ñu tabb ñu ci comme secrétaire général des jeunesses ci la ñuy jëmee suñu kàddu ak mbooloo képp koo xamante si ni jeunesse nga bokk ci génération bi nga nekk si biir dëkk bi ak nga nekk si bitim kum ci mën di doon rek tey dégg suñu kàddu ak fu mu mën di egg moo xam ci bureau bi la moo xam ci panel yi moo xam feneen fu mu mën di doon rek ngay dégg suñu kàddu en tant que génération bi ak jeunesse bi ci liggéey bi nga xamante si ni yéen a ngi koy dégg ñu koy liggéey ak taxawaay bi ñu si am ñoo ngi la siy woo ngir nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi ndax mbir mi moom mbir la moo xamante si ni ñun ñëpp ñoo ko bokk bëgg mu egg foo xamante si ni ku ko dégg xam ne lii kat liggéey bu rëy la moo tax ñu ciy woo képp koo xamante si ni xale nga te war a ànd ak ñun liggéey bi fu waay man di nekk ñoo ngi la siy woo di la tàllal loxo ngir nga ñëw ànd ak ñun liggéey boobu di leen bàyyiloo xel tamit bu baax a baax ci wàllu cotisation yi nga xamante si ni moom la ñuy laaj comme ni ko secrétaire général bi fi jaar ni mu ko waxee ak ñeneen ñi mel ni ñoom di ko bàyyiloo bépp jeunesse boo xamante si ni da nga war a ñëw ànd ak ñun liggéey bi war a ñëw tamit dugal sa loxo ci liggéey bi ñoo ngi lay woo ngir nga ñëw parce que jaayante yi moom comme ni ko sëñ bi fi jaar sànq waxee rek moo xam mag moo xam ndaw képp koo xamante si ni am nga yéene ñoo ngi lay xaar di tàllal sa loxo ndax liggéey la boo xamante si ni lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal kon surtout ñun ndaw ñi nga xam ne ñu yor wàllum liggéey bi ñoo ngi leen si soññ bu baax ñu gën a pasteefu sa takku sa xam ni liggéey bi comme ñun ñëpp lépp ñun la war mel ni baas yeeg delloo baas yeeg lépp rek ñun la war kon ñoo ngi siy soññi ñëpp di wax ni loolu nag ak pasteefu lay laaj ak takku bu baax a baax ndax ku ne xam na ni bis bi ren ni ko suñ kilifa yi wootee woote na ak ni daan ko wootee kon nag yaakaar naa ne ak takku bu wér a wér lay laaj ndax ab liggéey bu rëy moo nu fay xaar après ak avant après kon nag lépp rek mu mel ni ñun la war kon nag war nañ koo waaj bu baax a baax sa ànd seeku pasteef bu baax a baax ñu ngi koy soññi ñëpp di si soññi jigéen ñi di si soññi góor ñi di si soññi ñëpp ñu fas ko yéene tàmbali incha allah yaakaar naa suñu juumo le 23 ñu fas yéene tàmbalee roñ bagage yi yóbbu fa le 24 bi ñu fas yéene taxawal bâche yi ak mboolem loo xam ni war na faa taxaw kon ñu ngi koy soññi ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kaddu rek sa bokk si wàllum organisation bi ñoo ngi la siy soññi bu baax di la si xaar di la si tàllal loxo di si soññi ñëpp ñoo ngi leen si soññi ndax kat wax dëgg yàlla bu loolu mooy taxawaay bi yaakaar naa ne mooy liggéey bi yaakaar naa su réussir rek lépp réussir kon nag ñun ndaw ñi ñu laan si farlu bu baax sa ànd seekub yar ànd seekub dal képp koo xam ne ñëw nga ñoo ngi sa bëgg a bokk si liggéey bi ñoo ngi la siy tàllal loxo bu baax a baax
ndax ñëpp xaj nañ si ndax bis la boo xam ni am nañ yaakaar ni mën nañ ni dina wuteeg mbooleem bis bu fi musa jaar kon nag ñoo ngi si soññi ñëpp ñoo ngi si soññ ñëpp di soññi suñu mbokk yëpp xam naa di si soññit suñu kilifa Geesa Jurbel Baye Souley Gaye mel na ni kilifa yi dégg ñu soññ ko si ñoo ngi ko si soññ moom it di ko si woo bu baax a baax incha allah ñu ngi si soññ ñëpp daal mbooleem góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñu ngi leen si soññi bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ko tuddee sunu wasila kër Seexul Xadim di Seex Abdou Lahad mi nga xam ne moom ñëpp ko bëgg buñ ko tuddee woon faneen sax bis bi dañ koy ànd ak moom waxantuma laa ñu moom ko ñoo ngi ci woo ñëpp di ci woo soppe yi di ci woo turandoo yi di ci woo ñëpp di woo nag mboolem ko aju ci Moussa ak Mamour sama mbokki jigéen yi noo ngi ci woo ñëpp di ci jiital nag noonu waa Touba ndax bis bi ku ñëw dana faa war a fekk noo ngi ci soññi ñëpp di ci soññi waa Njaareem waa Kab waa Taaleen waa Caxaw waa fépp waa Njaakaan ku lim doo juum waaye doo matal ñoo ngi ci soññi ñëpp di rafetlu bis bi ñaan yàlla ya ànd ak ñoom bis bi ba mu jeex tàkk di wax ne nag képp koo xamante ni yaa ngi war nañoo soññi tegi soññi yëpp ba xamante ni kenn kuy ñëw di nga am loo gànnaayoo andi ko ñoo ngi ci soññi ñëpp képp koo xamante ni jigéen nga la nga mën ci jaayante na nga ko def la nga mën ci sab teg na nga ko def noo ngi ci soññi ñëpp nag mboolem koo xamante ni rek bokk nga ci askan wi noo nga la koy soññi di rafetlu sab taxawaay ci bis bi képp kuy soppee Seex Abdou Lahad muy xarit mi ku mën di doon ñoo ngi la ciy woo ñaan yàlla yeggale ni ci bis bi ban am ci loo xamante ni daal dina kawe suñ njort te séenu nañ ko yaakaar nañ ni dina am ñoo ngi ci soññi ñëpp di bëgg ñu dikk ci liggéey bi ku daggul carte membre nga ñëw dagg ko ndax ak kër kët kuñ daa caa bokk war ngaa dagg carte membre war a dagg reçu ba matal ko ndax moo yor kër ga ndax kër ga luñ fa gis mu nekk fa ne luñ fa def ak luñ fay woote lépp carte membre ko doxal ak i jaayante waaw kon nag ñëpp war nañoo génn si te def ko te bu bis baax ñëpp takku laxasaayu xam ne leen am lu jafeel la fay Moussa ak Mamour ñëpp laxasaayu ñëw liggéey bi ñu liggéey ko liggéey bu sell ci jàmm ak salaam. mën nañoo way nit ñi waaye nag mënuñoo togg mënuñoo yàq mënuñoo taal xool li doong lañ man yéen jéggi sew ji maaseeg man nag laay waxal ku ci kër goo gis ñeenta nga fa wala ñetta nga fa nañ ñëpp génn mobilisé wu togg yi mu neex doy surtout sax ndax ay gan boo ko dajale faaw nga toggal leen yàkkal leen togg bu sell dalal leen accueillir leen ñu ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ñun mbokki Touba yi nag ñoo fa war a njëkk ñoo fa war a mujje ak togg nag nekk ba 10 heures jot ngay demee togg ji woo ñëpp ak mën a yam ku tëdd ci sablal ba 10 heures jot ngay demee taali ji woo ku togg dëgg fajar war nañ la faa fekk bu nee suba la di la 24 ñëpp fanaan si ñu dajale bagage yi lañu war a xëyee lépp war kaa togg ci le 24 bi lépp war naa pare ci guddi ba nga xam buñ xëyee dañuy jubal rek dem taali ji ab mbooloo nag boo ko déggee union fait la force mbooloo mooy doole teg tey teew lañ wax ci ndaje teew bi yombul ndax ñëpp ak mën a yam ku ne yor nga liggéey waaye bu liggéey bi yombul it Wave yi am na teg bi moom mënees na ko teew bi nag moom yombul mais teg moom moo yor mbooloo teg tey teew lañu wax bu kenn mënta teewit ngay teg kon nag ñu ngi jéglu baax tey tuub ci kàddu yi auzu billaahi mina seytaani rajiim wasalaam. ndax ñun ñoo war a dalal gan ñi kon àjjuma ak jàmm nañu fa fekk ñu nekk ca liggéey ba fanaan fa buñ xëyee teel caa jublu maa ngi soññ suñu mbokki soxna yi dëkke Touba yëpp bàyyiwuma kenn mboolem ku dëkke Touba rek maa ngi lay soññ ñu teel a jublu ca liggéey ba ndax ñun kat ñoo war a dalal gan ñi ñun la ñuy fekk si ñoo war a nekk ca waañ wax ñoo war a laxasaayu ñoo war a góorgóorlu bu baax suñu kemtulaay kàttan ba mbooloo mi nga xamante ni dañuy ñëw di nu fekk si bu nu ñëwee dañuy wax tubaarkàlla macha allah ñoo ngi soññ ñëpp bàyyiwuñu kenn ci kàddu gi nag bàyyi faalu Cheikh Jili Abdou Khadir ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. kàddu sell yi nga xam ne jaar na fi ci sunu kilifa yu baax yi ak sunu yaay yu baax yi ñu toogal macha allah ak jotaay bu taaru bi nga xam ne amaloon nañ ko fii tey ci Madiyana pour bañ a kii rek ñu complété tuuti ñi ngi ci soññ ñi woo ñëpp rek boo xoolee képp koo xam ne li ma waxoon léegi képp koo xam ne da ngaa bokk ci Moussa ak Mamour
yaa xam noo ci bokkee moo xam waa diaspora bi ku mel ne Serigne Mouri Gueye ñoom ña fa nekk ak Serigne Ngagne Dia ak Cheikh Sidi Bara ak ñañ bokkal cellule ba nekk foofa ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir région yi nekk ci Sénégal gépp bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne yàlla boole na la ci Moussa ak Mamour yaa xam da nga cee bokk ci sa côté yaay wala sa côté papa ñi ngi soññi ñëpp te xam ne bis bi sa bisu bopp la ndax lu ñëpp bokk lu ñëpp bokk ne nañ ko teg nam gën a rafete ñu def ko nam gën a rafete pour am ci ndam Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne dañ ko tuddee bis bi nag yaakaar naa bi ñu ko tuddee li ma waxoon léegi dañu tudd famille Ngaye Ngaye bi ñu ko tuddee tudd Cheikh Abdou Lahad ndax ku ne xam na ne da leen a féetewoo ba ñëpp teg seen bët te loolu fierté la ci askan wi kon yaakaar naa ñi ngi ci woo njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp bàyyiwuñ kenn te tamit dama koy wax toujours ci ñoom dañoo bokk lu ñu mën a séddoo muy famille bii ñu bokk te ñu raw ñu Serigne Touba Cheikhul Khadim kon ñoom nañ xam ne bis bi ñoom dañ koo moom te nit ki la li moom da koy jël ba mu jeex ginnaaw bi ñoom ñooñee dañ leen di wax ñu soññi seen morom yi mbàkki yi nekkal ci biir dëkk bi te xam ne bis bi mu taaru wala mu jag rek ñun moo ñu intéressé te yaakaar naa li ñu def nii bis bu dëkkut incha allah danañ am lu kawe njortu la Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma daan wax rek dafa am solo. association boo ko sosee te ñaar yi bari ci nekk ci biir rafetal njort ne association bi day dem bu fekkee jigéen ñi dañ caa bari ak xale yi rafetal njort ne ndaje bi day dem te yaakaar naa loolu suñu borom may nañu ko ndax jigéen ñi macha allah am nañ pasteur am nañ ambition ci li ñuy def te bu dee xale yi tamit aussi ñi ngi ci ak seen kamtalaay kàttan suñu waajur yi nga xam ne dañ fay nekkoon nag sosoon lii yàlla dogal tey ñenn ñi ngi fi mais mënatuñ ci seen kàttan ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen sant di leen ñaan suñu borom gën a guddal seen fan wéral seen ay cër suñu waajur yi ñu nekkal li nga xam ne tey ñooñu jàppale bañ am lii tey ñu ngi leen di gën a jaajëfal ñoom it di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi bañ fekk lépp luy njariñ ci ñun te xam ne bis bi daal ñun ñoo ko war a mën a baaxal ndax ñett yi bu fekkee dafa am ci association rek bu kenn ku nekk jëlee sa xalaat nga teg ko ci taabal ji incha allah li nga bëgg mën nga ci am lu kaw njort te doo sonn waaye nag bu fekkee la nga mën da nga koo génn wut rafetal njort ne association bi la ci yàq ña ko yàq ca nga bokk ndax am na ñoo xam ne yàlla mën na leen ci seen wërsëg am na ñoo xam ne mën nañ ci seen xalaat am ñoo xam ne mën nañ ci seen doole loolu sëñ Cheikh moo ko daan wax ci stade ak règlement intérieur bi nga xam ne da ko bindoon ñu daan ci doxee am na ñoo xam ne bu ñu xalaatee xalaat bu rafet rek association bi day jëm kanam am na ñoo xam ne bu ñu làmbee ci seen poste teg ci taabal ji lu ñu bëgg day jàppandi te ku wax ndaje mbooloo da nga wax bernde da nga wax financement ku wax ndaje famille da nga wax mobilisation familiale bu am solo te yaakaar naa famille bi yàlla baaxee na leen noo xam ne bu ñu defee seen mobilisation ak nam leen gënale incha allah dañu am kaw njort ñu ngi wax ba tey ki turu Serigne Daouda Gueye mi nga xam ne moo jiitee commission d'organisation génération Ngaye Ngaye Serigne Daouda nee na incha allah le 23 ñi ngi soññi membre commission d'organisation yëpp bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne si nii nommé woon na leen ci commission d'organisation bi incha allah le 23 na nga ñëw ca siège ba ca Touba Taysir fa ñu defee suñu ndaje général bu ko defee bu ñu demee ba nga xam ne le 24 ñëw na dana fekk base bi installation bi lépp dana pare bu dee wàllum ndugg mi ñu war a indi ak bernde yi lépp dana fekk mu tege ci kaw taabal ji ba nga xam ne incha allah bu ñu demee ba ci le 25 bi lu bare dana yemb ci suñu biir te ñoo ko mën a defar mbir nag bu fekkee da nga cee bokk fexeel ba ñoo koy baaxal ca nga bokk na kenn ku nekk jàpp na yëfi boppam la su ko kenn ku ne defee rek incha allah danañ am lu koy njort kon ñi ngi bàyyi loo ñëpp xel bis bi nak ñëpp bàyyi xel te def ko ne yëfi boppam asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi waa diaspora bi toujours comme ni nga ko waxee Serigne Mbacke Gueye ne ca Milan Serigne Mbacke Gueye taaleen ñi ngi koy soññ moom ñi mbokkal diaspora bi ñëpp ginnaaw loolu dañuy sant chaîne yi nga xam ne ñoom lañ séqaloon plateau bi tey ñu amal ñu plateau bu am solo ku mel ne TV Ngaye Ngaye TV ak Rava TV ak TH TV ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen passif ak seen mobilisation bi nga xam ne apporté nañ ñu ko leen ñaanal suñu borom làq leen fi yàq yëgut dafa leen tawfeex ak taysir bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah